collé en fait. man du ma wax loo xam ne dunduma ko wala dañ ma koy nettali. man sama papa maa ko yóbbu urgence principale mu dee sama kanam médecin bi ma fa fekk Seneweb laay waxee man ak moom de ay saaga la mujjee maa andi sama papa urgence wàccee ko sama oto di ko dugal mu crise di dee ma ñëw si urgence bi taxaw gis médecin bi taxaw téye téléphone am di envoyé message ma ñëw di wax ak moom mu ne ma defal ndànk nga génn si biti bàyyi ko foofu. mu dee sama kanam nii sama yaay bi muy gaañu ba tey nii mënuma la wax cause de sa mort prison laa nekkoon ak sama papa ñu yeewu ne ma mère bi décédé na te ba tey nii hôpital bi mënuñu la wax sama yaay lii moo ko rey donc hôpitaux yi ak kaso yi dañ ci war a jóg c'est des sujets très sensibles te li ko réglé méttiwul nous on parle ñun dañu fiy dégg ay waxu 1000 milliards 2000 milliards 5000 milliards 20000 milliards. kaso yi 1 milliard kese 37 maisons d'arrêt 1 milliard mën na ko rénover. tabax ci ay chambre def ci ay ventilo nit yi nooy bu ñu feebaree ñu leen di jël di leen yóbbu hôpital di leen faj. nattu bi weesuwul exemple bi gën a mag ne kaso nattu yàlla kese la. mooy suñu président bi nga xamante ne tey yàlla daf ko fa téye 11 mois mu génn jiite réew nga xam ne yàllaa ko fal. nga xam ne kon kaso nattu la. muy le premier ministre Ousmane Sonko. ay exemple la pour wala ne kaso góor yàlla bu ne doomu aadama bu ne suñu borom mën na la fa nattu jaareel la fa mais dafa am ay droit yoo xamante ne dañ koy yellool dañ leen ko war a delloo ba mu mat sëkk. du dëgg. donc loolu la quoi loolu la maa ngi nuyu gars yi yëpp. di nuyu maison d'arrêt et de correction yi. di nuyu sama chambre waa chambre 3. di ñaanal gars yi yàlla génne leen fa ci ni mu gën a gaawee Fallou Mbaye Libaas gars yi fa nekk yëpp. d'accord et maintenant c'est un message boo xamante ne lancé na ko chaque jour bu ñuy def interview daf koy lancé moom sax dafa ne principal mais maa ngi xalaat ñi nga xamante ne amuñu sax ñi nekk ci biir a biir àll yi. dem foofu bu dee fii nii la mel. ñooñu du ma leen xalaat. donc man mi personnellement dund naa affaire yooyu et c'est un message boo xamante ne c'est très important mu joxe ko. et dam leen déglu interférence wax na ci sujet yu bëri. donc dañ doon cof rek wax nga ci sax politique gu ma fi jëluma poste. buñ la xaar ci politique. waaw xam nga maa ngi koy waxaat démb man je n'ai jamais caché mes positions du ma ne. waa Pastef laa parce que duma membre Pastef. awma carte de membre. mais sama carte Bassirou Diomaye Faye laa ko sànnil te suba bu ma gisaatoon élection bu taxaw moom laay sànnil sama carte. loolu c'est mes convictions personnelles je suis apolitique mais aussi je suis citoyen sénégalais am droit xool ki ma doy ci dëkk bi ma voteel ko. sa droit la aussi. sama droit la. sa devoir la aussi. ça n'a rien à voir avec l'artiste que je suis. le porteur de voix que je suis. bi nga xamante ne tey kii laay sànnal sama carte mais bu ma demee tey ba gis ne que man je suis un porteur de voix sénégalais yi wóolu ma am ay millions de followers nit yi di ma xaar à ce que bu